بك توصلنا بخير البرية لما بدا لي أنه ليس مرب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. mbokk yi soppe yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyooti yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak ci santam nuyoo bislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñuy wax ne ñëwaat nañ ak yéen ci suñu jotaayu laayi biirante. mu mel ni démb jàng nañ homosexualité, waaye tey bu ñu delloo ci mbindu Seex Seydi El Hadji Malick da nga gis ne nit mënta régler ab société baa mu yëkkati am réew bu fekkee ne delluwuñ ci jàngaleenu Seex Seydi El Hadji Malick. ndax moom Seex Seydi El Hadji Malick mi ngi ñuy nettali xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. mu nekk domaine boo xam ne danga naan actualité la. waaw, bu fekkoon ne sunu société bi am na feebar dang naan feebaru société bi mooy orientation yi Seex Seydi El Hadji Malick joxe. waaw, ndax nettali na xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko nettali, mooy inna allaha yuhibbu al mumina al muhtarifa. waaw, moom Seex Seydi El Hadji Malick nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yàlla bëgg na jullit bu am métier. waaw waaw, nee na yàlla bëgg na jullit bu am métier. waaw, loola nag ñun ñoo ci natt sunu bopp. waaw waaw, waxi yonent bii Seex Seydi El Hadji Malick nettali ñun ñoo ci natt sunu bopp. mooy daal yàlla nee na bëgg naa jullit boo xam ne bu am métier la. waaw, mu nettali moom Maodo ba tey ne yàlla wax na sunu maam Aadama keroog bi mu ko wàccee, mooy nee na ko qul li awlaadika yow Aadama wa zuriyatika in lam yasbiru fal yatlubu dunya bi haadihi al xiraf wala yatlubuha biddiin fa inna diina li waxdi xaalisan. waaw waaw waaw, Maodo nee na yàlla keroog bi muy wàcce sunu maam Aadama lii la ko wax, te mooy yow Aadama kat boo demee ci suuf waxal say doom, waxal say sët bu nu mënta muñ nanu sàkku àddina, waaye bu ñuy sàkku àddina nañ ko sàkkoo ci métier. waaw waaw, te mooy ku ci bëgg àddina na uti métier mu jëlee dara ba mën a doxal àddinaam. waaw, moom yàlla ne sunu maam Aadama neel sa doom yi ak sa sët yi bu nu sàkku mukk àddina, ñu sàkkoo ko diine. waaw, mu ne ndax diine man yàlla kott dong maa ko moom. waaw, mu mel ni kon bu nu taxawloo foofu wax ji yépp fii la nekk. waaw, te mooy la doomam ju baax ja waxoon sunu sang ba Sëriñ Babacar Sy Al Khalifa. waaw, nee na sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu ya. waaw waaw, nee na tarku shikaayati. waaw
mu ne bàyyi jàmbatu te wuti métier lu ko gën amul waaw léegi nag lu xew mooy gone yëpp gàddu nañu kurus gone yëpp wengale nañu mbaxana gone yëpp xotti nañ ay garam mbubb gone yëpp uti nañ parfum yu neex gone yëpp uti nañ ay daayire gone yëpp uti nañ ay taalibe pour lan pour dundee diine waaw kenn ci ñoom amatul métier dundee diine rek sukkandiku ci diine ak say pexe di ca tedd waaw bu teyee nga créé genn gàmmu nit ñi indi nga dajale boo ëllëgee nga créé conférence nit ñi indi nga dajale boo ëllëgee nga tukki nit ñi dajale jox la ci loolu rek ngay dund nga xam ne yow ak sa bopp ku ne la woon lan mooy métier moo yoree say doom bu boobaa doo ko tontu te Cheikh Seydi Hadji Malick nag yewi na ci nit ñi bis toog na Serigne Hadi Touré ñëw ak Cheikh Al Hadji Mansour booba mage na mi ngi jàngale ñu ne ko papa dañu bëgg nga arrêté njàngale mi ndax mag nga ñu jàngaleel la mu ne leen bu ñu julee takkusaan ngeen ñëw ma tontu leen bi ñu julee takkusaan ba pare mu ne leen waaw lu ngeen wax ñu jaar fa nu jaaroon Cheikh Seydi El Hadji Malick ne leen su ma bàyyee jàngale man Maodo hadiye yiñ may jox nu ma koy layalee allahu akbar kon Maodo métier moo doon jàngale waaw su ma bàyyee jàngale hadiye yiñ may jox nu ma koy layalee léegi nag ku nu dàq nga law làqatu ci diine ji ku sa commerce doxatul nga daw làqatu ci ca diine ji waaw ku nu refourlé nga daw làqatu ca diine ji ku sa dara doxatul nga sippi ko diine du métier mbokk yi diine du métier fa inna diina yàlla nee na lii wax di xaalisan kon nag waylun liman talaba dunya bi diini waylun lahu loolu la Cheikh Seydi Hadji Malick wax kon ñu yëkkati jotaay bi insha allahu ba suba di leen nuyu di leen balu àq ngeen àndoon ak seen mbokk seen xarit al oustaz Ahmed Omar Gueye assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa ila liqa قد لاح نجم بالسماء على نبي قد سبا حبيبك المحترم